ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte. salaamaaleykum mbokk téléspectateur Oxygène TV seen xarit seen soppe Sista Eminence moo ñëwaat ak yéen ci seen émission li ci kër gi may amati mbégte ak kontaante di jàkkaarloo ak yéen saa su ne may nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw ma leen di ñaanal yàlla leeral seen lépp bañ mën a delluwaat seen njaboot ñi nga xamante ni ñooñu dëddu yàlla xaare leen àjjana yàlla oyofal suuf seen kaw ñi tëdd ci lal hôpital li yàlla yëkkati leen bañ mën a delluwaat seen njaboot may nuyu ñëpp di leen wax ne seen émission li ci kër gi tey dafa ñëwaat ak yéen ci beneen waxtaan muy lan xarit waaw ndax tey jii dafa am ñoo xamante ni dañuy jël seen moromu jigéen wala muy góor ñu def ko seen xarit def ko seen doomu ndey def ko seen confident wala seen confidente lépp lu ñu xam wala lépp lu ñuy def dañuy woo seen xarit waxtaan ak moom waaye tey da ngay gis ne léegi yu bëri day feeñ yu bëri dañ koy génne te yow ki nga toogal doon ko waxal kenn rek la mooy ki nga xamante ni moom nga jàppee sa xarit ki nga xamante ni boo feebaree mu feebar boo jaaxlee mu jaaxle problème boo mënti am mu am ko kooku ne mooy sa xarit waaye léegi dañoo gis ne ni xarit amatul fenn ndax da ngay am sa secret oo sa xarit wax ko mu yot ndànk génne la sa secret waxal la ko feneen foo xamante ni yow sax dalay jaaxal nga daan lii fan la ko nit ñi déggee fekk na yow sa xarit bi nga jël teg ko sa wet di ko def ko sa confidente wala def ko sa confident moo lay weeje te tey moo tax kenn wóolatul ànd ak kenn wóolatul nekk ak kenn ndax tey jii dafa am ñoo xamante ne xaw ma yenn yi soxor la xaw ma iñaan la xaw ma lan la moo tax toujours dama naan nañ bàyyi di wax sama doomu ndey kol crazy wala ñu naan sama doomu ndey amatul fenn xarit moo amatul jamono ji képp koo jël def ko sa xarit xamal ni bés dina ñëw dina la def nen noo xamante ni ba yow ci sa jëmmi bopp da ngay jaaxle ndax tey nit ñi ñoo amatul bàmmeelu biir boobu ndax léegi da ngay gis léeg-léeg xarit ak xarit ñuy ànd di defandoo lu ne di xàccandoo di dóorandoo da ngay gis kenn ñaar ñiy ànd sax kenn ki bu feebaree kenn feebar da nga naan ñoom ñoo bokk ndey ak baay kenn ki bu jaaxle kenn ki jaaxle waaye da ngay gis xarit sax dina abal moromu xaritam yére sax suba mu génn mu ne ko lii maa ko abal moo ne amul lu mu solli moo ne man lay àbb chaque jour te kooku dalaa jël teg la foo xamante ni tegu fa kenn wóolu la def la confidentam wala mu def la confident ndax parce que xarit am na ci góor am na ci jigéen am na ci góor ñoo xamante ni dañuy jël am xarit boo xamante ni lu ñu am suba ba ngoon jot ñoom lañ koy waxal waaye bu ñu wanee gannaaw wala bu ñu defee dara ñu tappaat seen gannaaw yàq leen bañ yàqate ko tey nag xarit yooyu ñoo tax may wax waaye nag am na ci xarit yoo xamante ni lépp looy dugg ñu dugg ceeg yow ba mu jeex lépp looy def ñu ànd ceeg yow ba mu jeex nee naa leen samay xaritu démb ñooy sama xaritu tey ndax ñi ngay àndal démb ñi nga bokkal classe di jàngandoog ñoom di defandoog ñoom lu ne ñooñ ñooy sa xarit am na ci léegi li yoo xamante ni sax dañuy nekk xale di ànd di def lu ne ñuy jàngandoo di defandoo lu ne am na ci ñoo xamante ni sax école sax bu ngeen bokkaan classe sax yéen a daan partager seen mburu mais am na ci ñoo xamante ni léegi ñu ngi am seen i société ubbi seen i banque ñi ubbi am seen i société yu mag a mag mais da ngay xool tey ci sa xarit boobu doon la jàppale bu ñëwoon fëgg sa buntu kër googu da nga naan ko déedéet xaw ma ko ngay wax pour lan wala tey ji mu am problème wala nga toog fenn gis ko nga naan pourtant kii man ak moom ñoo doon ànd pourtant kii defal naa ko lii wala defal naa ko lii waaye bu ñëwoon ci yow mi nga xamante ne yaa am tey ji nga xoolee ko benn bët boo xamante wala nga dàq ko yenn xarit yooyu taxul may wax jàpp leen seen nitu démb yi jàpp seen xarit bi nga àndal ba ngay àndal ba nga nekkee xale ba ni nga nekkee mag musulaa def lu la métti musulaa wax lu la métti musulaa def lenn mais léegi xaritu léegi ngay àndal ñu weeja la jël say vidéo di ko partager fu ne wala nga ñëw woo leen wax sa problème jooytu leen wax leen li nga xamante ne moo la métti li na bu dee sa ménage la nga topp leen sama ménage lii sama sëy la ñu lay ñaawal di la wax ba nga wane gannaaw ñu ne la ñaw fekk na yow yaa ngi leen jàppee xarit fekk duñ sax xarit léegi amatut du ma ne nag amatul
du ma ne sax amatul am na ba tey ñi xaritoo ñu ngi xaritoo ba léegi mais man samay xaritu démb ñooy sama xaritu tey ña ma doon àndal ba ma nekkee xale ñooñu ngeen di àndal ba ngeen nekk mag bu ngeen di xàccandoo di dóorandoo di defandoo lépp bu ngeen meree ñu mer bu ngeen kontaanee ñu kontaan bu ngeen jooyee ñu jooy naqar bu ngeen am ngeen bokk kook ñoom koo koy xarit waaye nag léegi dañoo nekk ci jamono joo xamante ni lu waaye xamal moromam weeje ko lu waaye xamal moromam rek weeje ko te defe naa ni loolu dañ cee war a bàyyi xel war a xoolaat suñu bopp ndax am na yenn wax yoo xamante ne wala yenn defin yoo xamante ni kenn mënu la koo teg ku dul ki ngay àndal di fanaanoo ak moom wala nga nekk ak moom guddeeg bëccëg subax ngoon moo la mën a teg yenn yi ndax boo jëlee benn vidéo wala nga am sa benn vidéo wala nga am sa benn audio boo xamante ni yaa sa xarit yéen a koy waxante nga jékki-jékki gis vidéo fuité dem ci beneen portable xamal na ki nga doon waxal moo ko waxee c'est parce que kooku da nga ko jàppee comme sa xarit moo tax que dem yenn yu bëri nga di ko wax wala yenn yu bëri nga di ko def ci kanamam jàppante leen fonkante leen téye leen seen nitu démb yi tey ji boo toogee gis na man kat maa ngi doon ànd ak diw ba ñu nekkee xale tey yàlla may na la tey seetal nit kooku nga doon àndal wala boo ko gisee boo ko tasee ak moom wala nga gis ko jël ko boole ko ci sa bopp même bu dee da ngaa yor société wala nga yor benn entreprise jël ko nga boole ko ci xam ne ni kii ba ngeen nekkee xale yéenee ànd waaw fii nag laay tàggatoo seen émission li si kër gi ni la doon demee saa su ne nee naa leen chaque jour li si kër gi dañuy indi lu bees di waxtaan ak yéen ndax lépp loo gis rek ci société bi la lépp loo gis ci kër yi lay nekk lépp loo gis ci àddina lay nekk moo tax toujours dañuy indi leneen lu bees di waxtaan ak yéen may jaare foofu di nuyu samay xarit man tamit ñi nga xamante ni depuis petit ba grand comme ni ñu koy waxee rek Kouta Seck madame Diallo chéri ji bi Diallo du ma la fàtte di nuyu sama xarit bi nga xamante ne Marietou Touré ñooñu nga xamante ni petit ba grand la chéri Adama Diop bàyyi ma leen yéen ñëpp maa leen di nuyu nag sama yaay booy nga xamante ni kone ka sawara kone jubaabi kone nga xamante ni lépp moom la di nuyu sama papa bi nga xamante ni mooy sama papa Ibrahima sama xarit di nuyu sama frère yëpp di nuyu sama doom yëpp di nuyu ñëpp naan leen xarit doomu ndey la xarit la képp ku am xarit téye ko da nga fonk ko waaye nag waxuma xaritu léegi de fii lay tàggoo di ànd ak yéen di dem ba beneen yoon ci li si kër gi. ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte